أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي استنقذنا به من عبادة الأوثان والأصنام وعلى آله وصحبه النجباء البررة الكرام وبعد فيا أيها الإخوة المستمعون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw bu nu sant yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindéef ñaanal xéwal ak mucc yi sang bi Muhammad mi nga xam ne moo nu xettali ci ñu jaamoo ay xiram waaye di ñaan itam mu dolli ngërmande ci saxaba yi mu àndaloon ak i ñooñam mooy ñu tedd ñooñu yéen mbokk yi nga xam ne ñu tedd ngeen te teew fi ñu ngi leen di nuyu ci góor ak jigéen bàyyiwuñu kenn ñu ngi siyaare ñëpp jiital ci nuyoo bi nag sunu kilifa yi ci jotaay bi sunu bàyyi alxaaji Mouhamadul Moustapha Yaasin ak sunu bàyyi Serigne Alaaji Omar mu Cheikh Mamadul Bachir borom Touba Saloum di leen nuyu te di leen ziare yéen ak mboolem seeni rakk yi nga xam ne yéen a ngi ci jotaay bi ñëpp bàyyiwuñu kenn di nuyu mboolem njabootu Seydina Aliou Seck bi waaye di nuyu itam mboolem muxaddam yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi ak borom xam-xam yi fi nekk ustaas yi bàyyiwuñu kenn di siyaare ñëpp tey ndokkeel ñëpp ci bis bi te di balu ak ñëpp ustaas Mor Talla Ndaw ñu ngi lay nuyu di la wax nga jotal ñu sunu nuyoo ci mboolem ustaas yi ak jàngkat yi nga xam ne teew nañ ci bis bi sunu jarbaat ñu ngi lay nuyu wa tabaarakallaahu yow mi nga xam ne ci yow la microphone bi bàyyi ko ñëw ci noonu di ndoyu soxna yi te di leen ziyaara itam mu mel ni kàddu yi daanaka su fekkoon wax day doy dañ naan doy na ndax wax dëgg yàlla li ñu waxoon rek la ñuy waxaat li fi ñëpp waxit moom dong la ñuy wax te wax ji bi ñu tàmbalee ba léegi genn kàddu gi rekk la mooy sunu rakk jii di Alaaji Mahamadul Habib ku baax la wax ji yëpp loolu la génnul loolu kon sëriñ Mahamadul Habib ñoo ngi lay nuyu di nuyu say rakk yëpp waaye di nuyu itam say mag di nuyu mboolem waa dëkk bi bàyyiwuñ kenn mu mel ni kàddu yi du gudd ndax dañoo toll rek ci mujjantelu kàddu yi baax googu nga xam ne mbooleem njaboot gi ñëpp ak bokk yi seede nañ ko ci yow loolu rek mooy li nekk ci yow ñun ñi nga xam ne itam ñun nga bokkal te ñu féetee la mag loolu rek la ñu xam ci yow kon nag ndokk bi nga xamee ne nii nga xam ne ñoom nga dëkkal li ñu xam ci yow ci ak mbaax lépp tas na ba àgg fu ne ba ku ne xamee ko noonu loolu ñu ngi ci dolli sant yàlla bu baax a baax waaye mbaax gu nekk daa am fu muy bàyyi ko ndax yaakaar naa ne Cheikh Seydina Aliou Seck ñi ko xam bari nañu lool xam naa Saalum moom kenn ku ko umpale moom amul xanaa feneen waaye du Saalum fii moom Serigne Aliou Seck Wanaar am naa yaakaar ne Saalum ku ko fa umpale amul te tey ci gàttal rek li ma mën a wax mooy
Serigne Aliou Seck Wanaar moomu bu naawoon li gars yi di wax naaw ñu ne bu naawoon bàyyam moom mii mu naaw te Serigne Aliou Seck Wanaar sanc na lu ëpp fanweeri dëkk fii ci Saalum yoo xam ne benn dëkk tasu ci te dëkk boo dem fekk fa daara te mooy maamam te Serigne Aliou Seck Wanaar moo fekk Serigne Touba xomaak ca Sarsara te balaa mooy dem Sarsara nee na li ko yóbbu ci Serigne Touba du bëgg a doon murit dafa toog ba guddi ci xaalamu naw mi lañ ko wan ne ko jëmm ji moo yore caabi néeg bii nga bëgg a dugg mu di ko wëri waaye du bëgg a doon murit moo ko yóbbu Serigne Touba de demal nga wëri ko nag fu mu mën a nekk nga jox ko sa bopp jox ko ci moom mën a agsi ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bëreet ndax booba turu Sëñ Touba si wagul ci jamono am na ñoo xam ne sëriñ bi ci njaarim lañ koy wax ñu naan ko Ahmadou Bamba waaye booba Touba amagul ba ñu naan Sëriñ Touba moo tax moom bi mu jógee sarli yoon la njëkk a dem di wër ndax booba xam ngeen ne ca cosaan sëriñ yi penku la ñu bàyyi ko jaamu yàlla gaa ngi woon ci penku Sénégal gi tey la mel nii naka jekk fi la lislaam ne waaye ku ne xam na ne lislaam bi mu ngi woon ci penku bi boor yi Mali foofa la sëriñ si nekkoon moo tax bi mu jógee sarliyoon la njëkk a dem di wër nee na benn sëriñ lañ ko fa tegtal boo xam ne dañ ko ne wëliyu la mu siyaare ko ci guddi yaakaar ne kiñ ko wax ci xaalamu naw mi la sëriñ Tuubaa lay wër de waaye bi mu àggee sarliyoon sëriñ biñ ko tudd karaman kuttuboo lañ ko doon wax mu siyaare ko ci guddi nee na mu ngi am benn geggu baatit bu mu yor gegg mooy seel da nga koy teg yëg ci dem fi nga bëgg a dem nee na geggu baatit bi mu yor nag wali yu bu mu dem dala koy teg nee na bi mu fanaanee karaman kuttuboo ba yëkkati gegg bi teg ko dafa gis karaman kuttuboo ni mu àndee gegg bi daanu mu xam ne kii duwul ki may wut mu ne ko ñaanal ma damay dellu mu delluwaat Saalum ñëwaat dëkkam bi ñuy wax Tayba Sëriñ Tuubaa dellu ko feeñuwaat yonent bi feeñu ko ne ko kii mooy sa wasila mu ne man de jëmm ji xaw ma fan la ne mu dellu dem bërit dem Abidjan fekk fa sëriñ bu ñuy wax Seydi Abou Bakrin ñu ne waliyu la mu wër ko ba àgg ci moom ci guddi nuyu ko siyaare ko yëkkati geggu baatinam teg ko Seydi Abou Bakrin ànd ak jeg bi daanu ci guddi mu xëy ne ko ñaanal ma damay dellu mu dellu si waat yoonu ñetteel mu dem Guinée Conakry sëriñ Abdourahmane Touré la fa fekk ñu ne ko waliyu la baam la ci Seexu Touré mu nuyu ko ci guddi yëkkati geggu baatinam teg ko mu ànd ak jeg bi daanu mu xëy ne ko ñaanal ma damay dellu del si waat toog di xaar mu mel ni góor gu ñuy wax sëriñ Aliou Guèye ñu xam ko ci sëriñ Adramata Guèye mel ni sëriñ Tuubaa da ko yebal ne ko demal ci sëriñ Aliou Seck xamal ko ne ko man mii lay wër mu agsi ci moom ci guddi fekk ko Tayba ñu bokk toog di waxtaan sëriñ Aliou Guèye nekkoon nit koo xam ne nitu tasawuf la woon daan fanaan ci ay armel bu demee ci dëkk fa la daan yendu itam ngir rek wéetal yàlla ak ragal yàlla bi mu demee nag Tayba nuyu sëriñ Aliou Seck ñu bokk toog di waxtaan ci guddi ndax ku ne xam na ne nitu tasawuf ak mbokk ma moom ki mu def mbokk mooy ki mu bokkal tasawuf ki mu def xarit mooy ki mu bokkal tasawuf ndax day bañ def xarit kenn mu tardeel ko ci la mu nekk wa rufqatun wa hiya ixwanun lahu himamun mahal wafaa'i bi sidqin fil uquwaat bi loolu amee sëñ Adramata di waxtaan ak sëñ Aliou Seck Wanaar ba mu yàgg mu ne ko man de daa am lu ma sama borom di wan dem naa Abidjan dem naa Sarliyon dem naa Guinée Conakry ni mu ko waxee ndax booba réew yi sax amuñu indépendant ndax Sénégal 60 la am indépendant te loolu lu yàgg la mu ne ko waaye ba léegi ki may wër gisuma ko mu ne ko yow mbaa duwul ne ki ma fekkoon njaarim ba yeeslu ci moom ngay wër mu ne ko kooku nu mu tudd mu ne ko Ahmadul Mbakki yu dee lañ koy wax waaye dama fa delluwaatoon ñu ne ma tubaab bi jël nañ ko yóbbu nañ ko gànnaar mu ne ko kon waajal ñu dem gànnaar ndax ci yow ci yoon wi ngay bokk mu ànd ak sëñ Adramata Guèye ak juróom-ñaar yoo xam ne kenn ku ci nekk mokkal nga alquran tafsir nga ko ñii moo leen tafsiral alquran moom sëñ Aliou Seck Wanaar
ci jamonoom mbooleem ñi ko xam naw dañ ko ci xam-xam naw ko ci alquran te ñoom ñëpp nangoon nañ ne borom wilaaya la mu bàyyi ko fa ànd ak sëñ Adramata moomu noonu tam si sëriñ Bigé bu Makka Njengeen alaaji Ibrahima Aysa Daado Fodé Kaba Saroqi maam Seet Gay Fanta ak leneen ci ay muqaddam yu xam ne ñoom ñëpp la àndaloon nag dem gànnaar mu ngoog dem gànnaar waaye li ci gën a yéeme ñam daan dem daan leen teg jagu baatinam bi mu jubee Serigne Touba moom Serigne Touba dafa yónni sëñ Moussa Ba Mbacké ne ko tàccandul ma sama gan bi mu ñëw ne ko Serigne bi nee na nga agsi mu xool ñi mu àndal xool ko mu ñëw ba jëpp Serigne Touba sukk ñaari bëti ëmmam jël kàlla gi tekk ci ndiggali di raam ñi mu àndal ne ko looy def nii ndax booba yaakaar gi ñu am ci moom ak gëm gi ñu am ci moom ak mbaax gi alquran gi ak xam-xam bi wilaaya bi léegi muy sukk di raam ñu ne ko looy def nii sëñ bi mu ne yéen de xaw ma nu ngeen di def waaye man nii laay def man yóbbuwaale nag benn téere boo xam ne ahmadul mbakki yu xarafi ahmadu mbakki yu moom la jël wéy ci sëñ Touba te gisagul sëñ Touba waaye mu ne su ma defee bahrul basit nga xam ne soppe dëgg bu bëgg a wéy ki muy wéy te sopp ko su bëggee wéy mat day ñëw ci bahrul basit mu ne su ma ko defee su ma àggee ci sëñ Touba day mel ni dama koy wan ne ko damaa am xam-xam xaaral ma jël xemaaru sooraaw wéy wi nga xam ne moom la bëxëru gën a def muy feebul mu wéy ko sëñ Touba moo tax mu jël xarafi ahmadu mbàkki yi def ci benn xasida alif ga mu ne alhamdulillah si tayamul al ulum sayarahu li seyqinaahu bilali allonku ga mu ne hababtuhu jiddan ala nabiyi kulli muminin wa sahbihi dégg nga ko sopp gi muy sopp sëñ Touba te demagul ci moom lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek a tax moo tax mag ñi yonent bi rek a leen ñoroon ndax sëñ Touba dafa wax ne anta habibi yaa man hubbi bi bilaa xoyoo bi yoway ki nga xam ne yoway sama sopp te ci yow lañ bàyyi soppee yaa man hubbi bi yoway sama sopp te ci yow lañ bàyyi soppee kon ku ma sopp ku ne sopp gi ma la sopp moo tax nga sopp man ni ma mel ci yow la ñëpp mel ci man loolu nag su fekkee mooy sa maam te Sëriñ Tuubaa bi muy wéy yonent bi daf ko wax ne ko sa maam yi ñu baax lañu woon baax ga ñu baaxoon tax na képp ku faatu ci lu bokk ci ñoom bu dee dem àjjana ajdaaduhul fudala matoo bihi wa hawaw bihi minallahi fawsan bil ijabaati naaloo jamihan xabla wilaadati ma raamoo bihi min muhimatin wa haajaati yonent bi yaa baax ba lépp lu bokk ci yow ba nga gëneegul jamono sox gannaaw ci yow la bokk rek bu dee dem àjjana kon mbokk am na solo di si daal di àgg ci sëñ Touba ne ko tur wa mu ne ko xàlli yu mu ne ko wëlli yu mu ne ko sant wa mu ne ko sekk mu ne ko sëkk ku ne xam na ne waxi sëñ Touba bayit la xàlli yu sekk mu ne ko wëlli yu sëkk si daal di mu ne teg mu ne ko ndax xam nga ne sa cëriñ mosuñee mooy yàlla si daal di mu ne damaa tiit ba ne ko su fekkee ba sa amit dee yëguma ko kon nag kooku bu doonee sa maam ñu wax lu rafet lii ci yow te lépp di dëgg dañ war a delluwaat ca cosaan waxtaan ci li tax nga am li nga am ak lan moo waral jataay bi kon gannaaw nag daf ko ne tur wa mu ne ko xalli yu mu ne ko wëlli yu sant wa mu ne ko sekk mu ne ko sëkk wëlli yu mat sëkk nga sa cër yi ma wax ne moslaay mooy yàlla loolu nag sëriñ si yàgg nañ fi ndax tàmbaleewut sax ci Cheikh Ahmad Tidiane diggante Abdou Khadri Jaylaan ak Cheikh Ahmad Tidiane rek dem na ci juróomi téeméeri at yu teg diggante Cheikh Ahmad Tidiane ak Serigne Touba dem na ci téeméeri at ak ñaar fukk te borom xam-xam yi yëpp maase nañ na téeméeri at bu nekk daa am ko yàlla di jox xarnu kon ñu bokkul benn xarnu nag mën nañee bañ a wutee mën nañee doon it kenn ki demoon moo ñëwaat dellu ñëwaat waaye tey soo ne Xaadir na Tidiane ne murit mu mel ni ñoom ñëpp dañ fee dajee woon kenn ku nekk di ab sëriñ bu nekk ci koñ te kenn ku nekk ak sa diggante ak sa morom toll na ci ay nangami téeméeri at loolu it lu ma ta bàyyi xel la ndax Cheikh Abdou Khadri Jaylaan moo del si waat di Cheikh Ahmad Tidiane walla parce que man na ndax seen diggante juróomi téeméeri at la ndax Serigne Touba moo del si waat di Cheikh Ahmad Tidiane walla ndax seen diggante téeméeri at ak ñaar fukki at la loolu it mat na bàyyi xel ñu del si waat si ci
laylatul xatmiya mooy lan fukki fan ak juróom-ñaar ci digg ba set di juróom-ñett laylatul xatmiya fukki fan ak juróom-ñaar ci diggi ñu ne Cheikh Ahmad Tidiane ca la jotee maqaama ma wax ne yàlla jox na ma loo xam ne mosu koo jox kenn te yonent baag fi woon di waaye nag ci yonent bi la ko jaarale moo tax yàlla moo bëri bagage sañ na ko ndax moo bind yonent yàlla Iisaa mu judd amul ndey ak baay mu bind Muhammad mu amal ndey ak baay mu dee ñu xam ne fii mooy raw du moom yonent bi Iisaa jékki-jékki naaw gisuñ raw du te am na ndey te amul ndey ak baay yonent bi am ndey ak baay ka def loola mën naa def leneen jël maqaama jox ko Cheikh Ahmad Tidiane jaarale ko ci yonent bi ne ko jaar ci yow rek laa am waaye kii laa ko jox waaye nag du dem mukk te jaarul ci yow yëkkati ko jox ko mu dem ak moom jox na ko fa xam-xam boo xam ne lu ñuy nettali la di ko jàngale am ci yoo xam ne lenn la koy jox am ci loo xam ne du ko jox kenn moom la ak boroomam moo tax ñu ne lijaasatul kulliya lijaasatul muqayyada lijaasatul mutlaq ijaasatul muqayyada mooy ijaasa boo xam ne dañ laa tënk yow kenn lañ la ko jox may la nga jox ko kenn ijaasatul mutlaq lijaasa la boo xam ne dañ la ko jox limité la ne la fukki nit nag nga ko mën a jox mënatoo koy jox keneen kulliya nag soo ko amee ku la neex joxal kon yow sa maam bi muy dem ci Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké moo toog doomi Seydina Aliou Seck toog di Serigne Xawsulaay mi mu tuddee Serigne Touba Serigne Saliou ne ko sa baay bi muy ñëw ci Serigne Touba ñetti lijaasa la fi indi xadriya saasaliya tijaaniya ngoola mi yëpp a ngi toog lu wax Serigne Saliou loolu kon am nga droit yi joxe turu yàlla wu la neex te du la wàññi dara waaye ku la ca toppandoo nag lu la ma jaaxal su ko defee Seydina Aliou Seck moomu mooy sa maam Serigne Alaaj Seck sa baay di sudu baay mboolem kilifa yi nekk fii te ñu xam leen kenn ku ci nekk am yéenay jox ko mboolem doomam yi Serigne Bassirou Seck bu Touba Sall bu sunu maam yëkkati doomam jox ko Alaaji Abdoulaye Cissé bu cànga yëkkati doomam jox ko kenn ku ci nekk di kilifa goo xam ne fu ñu la tuddee ci Saloum ñëpp xam la Cheikh Sarif Yunusa mu Seydina Aliou Seck radiyallahu taala anhu yëkkati doomam jox sa baay kon sa baay loolu rek doy na seede ci moom ndax kilifa yi yëpp kenn ku ci nekk ku ci tudd jël na doomam jox sa baay te nit ku mu jox doomam yaakaar na la fa tabarakallahu mu doonoon ku bari xam-xam doon ko man alquran fii de laa dalee basin mi mara ci loxol aji sëtu booba mu ngi ci daara ji sa baay di ko jàngal moom sama baay Serigne Moustapha Mali fa tabarakallahu kon waaye maqaama su ko daan jàngale day mel ni kuy daw day mel ni sax du mën a toog benn place ak yëngatu bi ak xam-xam bu leer bi ni mu ko daan jàngale sa baay kon loolu te li may wax nii ñu bari jaar ci daara ji xam nañ xam-xam bi ak sawar ak njàngale ji ak ñaata kàng fu de la jàngal yonent bi nag mooy koo xam ne moom la ñëpp di wut moom la ñëpp di wut kenn ku ci nekk am loo xam ne da nga ko bëgg am ci yàlla te boo jaarul ci moom di sotti nga ne xaaral mu wutee ko nii kii ne jàpp naa ne fii la loolu moo indi tariqa yi moo tax damay wax ne tariqa tasawuf ñëpp benn lañu wuutee nag du mën a ñàkk waaye tasawuf moom du ñaari tasawuf mën nay doon nag ñaar ci kaw jàngale waaye benn tasawuf moo am ndax ñi ko weddi tasawuf lañ weddi rek ak boo ci mën a nekk kon ñi nga xam ne dañoo gëm tasawuf dañ takkaayuwaat te jàppante te xam ne am nañu ay noon yu nekk ci suñu ginnaaw di xeex li ñu nekk ñun muy tasawuf di ci wax lu duwul noonu di ko wax suñuy kilifa di jéem a fecc suñuy pas-pas te pas-pasu jàmbur fecc ko wóora dina lool te ku dégg ñu wax Cheikh Ahmad Tidiane dara ci télé wala ci leneen muy lu ñaaw mu neex la yow murid bi xamal ne kooka su wëlbatikoo ci Serigne Touba la jëm si ndax ki ñuy xeex kenn ki rek la mooy benn baat bi tasawuf loolu lu mat a bàyyi xel laylatu xadmiya nag la tax mu nekk fukki fan ak juróom-ñaar ci diggi guddi googu Cheikh Ahmad Tidiane wax ne kaste naa mbooleem wëlli yi yàlla jox na ma mbooleem garaat yi fi ne ku namatee tëbb ci man la yëkkati naa sama jaari ndëggu tànk yi teg naa ko ci ndoddi mbooleem wëlli yi ci keroog bi yàlla bindee adduna bi ba keroog adduna di tukki xaddamaane haasaani
ala raqabati kulli waliyin min ladun adama ila nafq fi sóori la wax sama diggante yonent bi itam masiran bi asbuay yi maanaam mu ngi mel ni diggante baaraamu sànnekaay ak baaraam bi ci topp nee na noonu laa jegee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy fukki fan ak juróom-ñaar ci digg ba set di juróom-ñett ci fajar sëñ Tuubaa xëy war a wuy ji tubaab bi est-ce que du kii mission am dafa jeex ci guddi ci fajar kii itam xëy rek départ loolu itam lu mat a bàyyi xel la fukki fan ak juróom-ñaar laylatu xatmiya ci fajar juróom-ñett sëriñ Tuubaa jóg di wuy ji tubaab bi te li ci gën a yéeme nag woon nañ sëñ Tuubaa lu jiitu fukki fan ak juróom-ñaar mu ne am na ngaan te mënul dem ba yónni fa maam Cerno waaye ba fukki fan yeeg juróom-ñaar ya matee si sa ngaar yi ba fukki fan yeeg juróom-ñaar ya matee mu mel ni mission ba le jeex na dafa xëy rek ne ko maam Cerno maa ngi dem maa ngi ñëw jot naa ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li taxit mooy Seydi Babakar bu Seydi Alaaji Malik radiyallahu taala anhu bi muy wéy si Ahmad Tidiane dafa wax ne alhamdulillahi lasi alhamdulillahi haasa seyxu rabbaahu xayral wujudi lasi ahlahu mawlaahu xutbul wujudi lasi allah laytu rabbil wa aadamu bayna almaai wa tiini daf li nekk si Seexuna Tidiane waaye te sëñ bi dama ko gis sax man du ma wéy de parce que ñëpp dëgg nañ ñëpp addi yonent bi addi Seexu Tidiane dama doon ñëw rek ci li tax ñu war a xam ne rek kenn ku ci nekk yonent bi rek moom mooy lépp ndax su ne cant ñeel na yàlla waaye ak sëriñ bii nga xam ne aji yare la waaye nag ki ko yar mooy ki nga xam ne moom la yàlla yëkkati mooy kilifaam te moo ko yar muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydi Babakar Si dafa wax ni Cheikh Ahmad Tidiane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yar asa seyxu rabbaahu bi la sëriñ yar na ko ku ko yar xayral wujudi la si alaahu mawlaahu gën ji mbindeef bi nga xam ne boromam moo ko yëkkati waaye bi mu ko yaree yemu ci rabba la wax muy yare bila xalwatin asaabu alanan bi ko yonent bi yaree dafa wëlbate ko di yaraat ay taalibeem ci lu leer hatta staqaamoo fa yaa lillaahi mahwaaw yar leen ba ñu jub xoj waaye woonaa yàlla mi nga xam ne moo dogal atte ci moom ci loolu mu ne waaye Cheikh Ahmad Tidiane moomu falaa yumaasiluhu bahrun lahu madadun saahi wala jawdu xaqan min saqaayaaw nee na bu leen ko misaal ak géej de parce que géej man nga sangu man nga def lu ne waaye géej day reye te Cheikh du rey kenn kon wala yumaasiluhu bahrun donte géej day tëbb bu leen wax ne géej la saa yi mbokk sama walal jawdu bul wax ne taw la de xam nga jóodi ak jawdu bokkuñ mu ne ko bul wax ne taw la de ndax taw day taw nawet te bàyyi noor te Cheikh waxtu wu ne day taw gis nga ko Sëriñ Tuubaa itam kon dafa mel ni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah fal yatafaddal mashkur